طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk àdduna salaamaaleykum mbokk Sénégal rawatina ak yéen ñi nga xamante ni yéenay saxoo di safoo seen chaîne bi di Washams TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaarata di leen baalu àq bu baax a baax di leen baal di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal di ko ñaan mu guddal fan yi wéral cër yi yokk sutura bi defal ñu teraanga àdduna defal ñu teraanga àllaaxira di ko ñaan it mu sàmm ñu ci zahir sàmm ñu ci baatin làq ñu fu yàq dul egg macha allah. mu mel ni niñ koy sàkkoo saa su ne ci yéen rek incha allahu rabbi ki nga xamante ni gan nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné activer également cloche de notification bi waaye tamit nga partagé ko ndax njariñ la goo xamante ni incha allahu rabbi war na daj adduna bi yëpp. mbokk yi jëmm ji nag yaakaar naa du ku ma leen di présenté xanaa moom moo ma leen di présenté mais du man maa leen koy présenté macha allah muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Diack di ko yàlla baaxal di borom xam-xam waaye tamit également yéwén ci lool. ñu fekk ko ci ay yitte macha allah jot amul waaye nag ñu am privilège boo xamante ni suñu borom moo ñu ko defal muy fuñ ko fëggee matin midi soir a ci yam incha allahu rabbi rek dañuy tijjil buntam ba pare jox ñu loo xamante ni nit daw na ay kilomètres ba pare ñuqi wala tamit ni ko gars yi di waxee ñaq ñuqi doo koo am ñun nag macha allah defuñ ci dara. ñu am chance bu ni mel ndeysaan mu yéene ñu ko rek di ñu ko baaxee macha allah naturellement ñu bari nee nañ ma nag boo demee ci Serigne Cheikh boo fa waxee ba mu jeex te waxoo ci ministre des finances muy Waaqia mere nañ la waaye xam naa Waaqia dina ñëw waaye bala nga kaa dégg xam naa ca fin bi lay doon incha allah kon yow mi soxla tamit finance na nga teewlu émission bi bala moo jeex rek si kàttanu borom bi subhanahu wa taala dina si ñëw bala maa gën a guddal rek Serigne Cheikh ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi bu ko defee incha allah ñu tàmbali liggéey bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jégalu bu baax di leen balu àq. dafa am sama mbokk yi fi ñëw tey muy Cheikh yaat ma ñam ak seen Cheikh bi mu àndal. ak wala bi ba ci gannaaw ci ñu àndal ñëw fekk bi si caawa ci kër gi. xam naa bett nañ ma loolu nag naaj na yi teg ca. ndax yi leer jot na. nu gëstu tuuti rek am na mu dugal ci waxtaan ku nekk mën cee jëriñu su baree te baax na su néewee te baax it day gën a baax loolu daal laa bëggoon nu am nañ ci teewlu tuuti rek ma bëggoon ko def nag question ak réponse waaye dañ ne loo waxee baax na waaye bëggoon naa ñu ne ma nangam ak nangam na xam ni ma ciy bëggee ba tey noonu lañ ma sante naa def ni ñu waxee rek ku ci jotit nga jéem ci góorgóorlu ndax alxuraan dañuy wax ne waxuñu ci benn ak fànn du alxuraan. macha allah. loolu daal laa ci bëggoon ubbee. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw macha allah comme ni ko góor gi waxee rek ñu ngi fii tamit ak Serigne Cheikh donc ñoo ànd incha allah ci liggéey bi donc moom it dinay dugal question yi si kàttanu borom yàlla subhanahu wa taala góor gi comme ni nga ko waxee léegi rek. dama naan ñàkk chance mi ngi yem ci daje kilifa gu mel ni yow di ko utal yoon bu muy aw naan ko waxal ci lii wala waxal ci lee comment dirais-je waxal ci lale ñun dañ lay bàyyi lépp loo ñu yéene rek jox ñu ko ndax ay ndaw lañ macha allah wala boog ñi ëpp ci ñiy déglu ay ndaw lañ yoo xamante ni dañuy doog a jublu àdduna tey nag ndaw bu jubloo ci àdduna yaakaar naa ñaar yi bu ko amee rek am na lépp. chaque jour si laa koy tënk ci mucc ak mos ñun jox ñu loo xamante ni buñ ci jàppee incha allah danañ mucc
suñu paree ci loolu nga jox ñu ci loo xamante ni buñ ci jàppee danañ mos yaakaar naa ñaar yooyu rek day motale lépp incha allah ok. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah comme ni ko sëñ Yadma waxee rek kon doxale noonu dinoo toll ci jamono joo xam ne léegi li mag ñi di wax soo bëree ñu bëree daanu sa kaw soo bëriwul ñu bëree daanu sa kaw surtout fi ñu toll terminé ci politique bi ñu toll. ñu ñaan yàlla jàmm ci réew mi. amiin yaa ndax jàmm rek ci li dafa xaj. fii ñu toog jàmm tax nu mën fee toog. su ñu doon bal ci bitti tey kenn du fi toog. kon man ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. li ma ciy wax ci rek musuluwaay ku ne war nga ko kaaraange ku ne war nga ko jëm fexe am. ci tabar yàlla lay dugg ci musuluwaay tabar yàlla. saar la woo xam ne macha allah yàlla dugal na ci lu ne génne benn baat teg fee muy fii ji dia boole wu ko ci fii. saar yu loolu rek ci baax. fii ji dia dong ci baax. tax mu teg ko fee boo soxlaa dem waaye yi ci des yëpp loo soxla boo ñëwee ci kaaraange mu defal la ko. gis nga jamono ñuy toll boo bëggee yàlla musal la ci yu bëree bëri. da nga bind tawat yi daal safla da ngay bind fatiha ba mu jeex benn yoon. nga bind fii jiidiha téeméeri yoon ñu ne ko 100 fois. bind xul yaa ayyuhal kaafiruun. xul wallaahu ahad. falaq ak naas nga def ko saafara. def ci lu bokk ci xayri xas ma wala loo ci def baax na. nga di ko sangoo. incha allah lu xew jëw di nga ci mujj soobee yàlla ci fi mu toll téeméer loolu war nañ ko wut. ba tey tamit yaa ci boppam. am na ñu koy doxalee neneen waaye boobu baaxul luñ ci wax nga xam ne mooy defaat. ndax dégg naa ñu naan nag boo nee tabat da ngay bind dee. dégg naa ñu yokk lu bëree bëri. waaye kon fañ ko jëmee naxee la waaye baaxul. dugg ci doo fay loolu da koy dox. kon bi ma ci jox man du pour loolu. boo nee tabat dee ngay bind nga bind tabat bind dee. yaddaa nga bind dee baat bu ne dee baat ba ca fin ba nga bind dee. nga bind ko ñetti yoon. kooku boo ko defee. nga boole ko reenu ba dugóor. waaw dina jafe nag. am na ñu koy def téere fii booy takk sa loxo ndeyjoor. wóolu takk nga def ko comme nii sa mbaxana. boo dul takk nga def ci ndotti sangoo waxuma nga dóore de waaye ku la dóor am problème yow. ndax dee ji ca ne. ndax bu ñu joxe ci oto yi baaxul ndax sa apprenti du la fay paas kooku baaxul bàkkaar mais bii moom bul tooñee waaye ku la doox bu amul saa dee dee. bi ci toog mooy tawal yi daal boo ko bindee juróom-ñeenti yoon da nga koy dëpp nag. da ngay dëpp saar bi. maanaam doo commencé ci tawal yi daal déedéet yaa ngi commencé ci. min masadin sax nga jël nga wax dëgg bi ne masadin. min. ablun fii jiidiha nan ko bindee hatta bi amaalatu wamdaatu laabin saatu naar sayes la wamaakatu loolu lañ koy bindee maaluhu andu maax ne yoo taba laabin abi yeddaa tabat ne faa ngay bind loolu. am na picc mu ñuy wax toq. toq koo xam ci toq daal moo ci gën a siiw. tay googu muy def tayu toq di ñu ne tayu toq. ngay fexe am suuf si. nga boole koog loola. yaa xam da ngay sëmu yaa xam da ngay takk. ku lu bëgg a xañ moom mooy xañu moom. ndax toq day tay bunt bi di wu indi di joxe. noonu lañ la jox ku la ko xañ rek yàlla xañ ko moom ci boppam. ci taw daal day dox loolu. taw dinaa boo ko bindee bu mu jeex nga yaatal miim ya. am na 9 miim 7 miim. miim bu ne nga def ci koo xam ne amoo ci moom confiance xam naa du bari la. moo ci gën ci turam moom. waaye bu nit génn àdduna yal na bokk ci bu mu bokk ci ñun. nga fexe ba dem ci xew wa. am ci lañ doon togg ci ñam ya nga am ci tuuti rek booleeg loola. booy sangu booy takk booy denc ku la jóg ci di nga dem ci xewam soobee yàlla kaaraange laay wax de. ci la bokk. ci tawat yi laa. boo ko bindee tàqale araf yi nag
doo wala da ngay bind deel à part siin à part mim à part du ñu laalante yaa ngi ko bind fukki yoon ak ñaar day jafe bind nag waaye bu dee ci sëñ yaat ma ñam wala sëñ Cheikh yaat mu ñoom yomb na mën nañ ñu ko bindal kooku soo ko defee noonu fi jamono ji toll ci naqari ak dund bu seer bi ak nangam ni nga ko séparé noonu lay séparé yi musiba yi naroon ñëw ci yow yan mu soxna si toog nga ne ko dafa lii ñu liggéey ko ciin lii ndax mosu leen dégg loolu bu ñu liggéey ko ciin lii loolu ku ca lekk di nga am sécurité lu nar yi ñëw sunu da koy fejal dégagé ko yóbbu sànni ci àll macha allah ci tawal yi daal bu fekkee doy ñu jàll ci benn waaye bu fekkee ñu continué wala ñu jël beneen saa ndax saa dañoo bëri te temps yi dafa xam tawal yi daal day maye sa xaalis teg ci xam naa jar naa wax maa la ko wax tawal yi daal da ngay wut morso kayitu xaalis ngay wut kayitu xaalis yaa xam téeméer yaa xam ñaar téeméer yaa xam ñetti téeméer soo demee ci surtout lanaam surtout maa yi da ca feem maa yi da wala ngay ci laxat jaawakum ay bi jiitu laxat jaawakum moom mooy bind ci kaw xaalis bi dama teelootul ay loolu moom nga bind ci kaw xaalis bi bind tabar yee daa à part def ko saafara waaw góor naa la. ça va bien. li nga bind ci kaw xaalis bi ay boobu jeexee rek yaa ngi ciy teg laxat jaawakum dama jàpp teelootul ay avant laxat jaawakum mot bu jeexee ba xajo nga ciy topp ko in sarafoo sarafa laa ko loolu nga bind ci kaw xaalis nga bind su fekkee nga bind fii jiidaa ngay bind fii jiidaa 111 fois donc ñun fii jiidaa fa in sarafoo yaa ngi ko bind ci xaalis bi ay boobu ci bu mu fees ñaari boor yëpp nga lakk xaalis bi day téeméer ndax xaalis neexul lakk nga muy tee nga lakk ko saafara bi nga def ko ci doom bi def ko ci saafara bi wut meewu xar tuuti def ko ci ñetti guddi lañ koy sangoo boo ko sangooyee ba noppi bul sol yére da ngay tinju rek yéen ne nga toog ci kër fii jii daal 1111 soo def toog dégg tëri soo leen dénkul xaalis bi ni nga ko defee moo baaxul su fekkee jar na di wax ni nga ko defee baaxul wala ka ko wax moo xamul nañ koy waxee boo ko defee mu la ko waxee kayitu téeméer nga bind suñu sarafa xulóo bu balaa xool nga bind ci ko 1000 francs ñaari góor yëpp nga lakk ko bind fii ji daal 111 muy saafara bi bu tuuti meewu bi ñoo xam tuuti rek def ko ci sangoo ko ñetti guddi booy sangu da ngay tëdd boo tanga da ngay teraxalaayu doo sooy da ngay toog noonu yël ci